أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا وأمرنا أن نستحده صراطه المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إخواني فخذوا الله تدبير أموري وأموركم لأنما الله كان له فمن يعسرني في سهوي وقطعي فنرجو منه العفو والإصلاح ولقوله عليه الصلاة والسلام اللعيم يفصح والكريم يصلح لأن الإنسان محل الخطأ والنسيان وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ñu ngi nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq di baal ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na bokk ñu jéggal ñun ñëpp ñu fas yéene rek insha allah fàttali rek lu jëm ci baat bi nga xam ni ci wolof moom la ñuy tuddee xorma bu dee ci arab ñu koy tuddee al ixtiraam baat boobu nag moom la ñu bëgg a waxtaane lan mooy xorma ak nu ñu ko war a dundee mu mel ni rek bokk yi xorma lu am solo la ci lislaam te day baat boo xam ni mënta ñàkk ab jullit xam ko waaye ba noppi itam di ko dund mooy xorma léeg-léeg nag suñu borom ci boppam dina ko tuddee ak rafetal fekk rafetal boobu xorma la ci suñu borom subhanahu wa taala jublu ndax li mu wax wa qadaa rabbuk an laa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan la wax te mënoon naa wax wa bil walidayni ihtiraaman nga xam ne kon rafetal mooy xorma li ñu tudde rafetal xorma lay tekki dëgg-dëgg xorma nag bokk yi des na ko def ci diggante nit ak nit ñu wàcc ko ci seen diggante kenn ku ci nekk di ko sàmme morom ja xorma xormati dana laaj ab dëkk tam di ko am maanaam ñuy xormaal ab dëkk dana jaaru itam léeg-léeg ñuy xormaal barab rek boo xam ni mën naa am sax ni dëkku fa wala kenn dëkku fa waaye barab ba day laaj ñu xormaal ko xorma jooju nag bokk yi ndaxam kon dana jaadu kenn ci ñun di ko xotti suñu borom subhanahu wa taala nee na bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma gën a sori mooy ñi nga xam ni dañuy xotti xorma nag bokk yi ñoom ñi nga xam ni ñooy layal diine di ay boroomi xam-xam tudd nañ ci yu bare bari yoo xam ni du mën a ñàkk nit ki xam ko su ko defee ñoom tënk biñ ci indi rek fi mu déparé mooy xorma ji nga xam ni mooy dox diggante ndaw ak mag ndax dañoo wax ni mag yërmande rek la mën a gàddul gone waaye xale itam li ko war ci mag mooy mu xormaal ko maanaam mag gone day xormaal mag waaye du ko yërëm ndax dañoo wax ni yërmande gone dëgërut kon gone day xormaal mag waaye mag li ko war ci gone moom it du xorma yërmande lay doon kon yërmande jooju nga xam ni moom la mag di yërëm gone xorma lay daal di tudd moom it naka noonu itam nit koo xam ni
daf la ëpp xam-xam maanaam xam-xam nit ku la ko mën a ëpp ci àdduna rek yell na sa digganteeg moom nga xormaal ko xam-xam bu la nit xasee ëpp xam-xam rek yell na sa diggante ak moom nga xormaal ko. nit dinañ ko xarmaale ci xam-xam moo xam nag mu jëfe xam-xam ba moo xam mu bañ koo jëfee waaye xorma ji moom dala cay war su boobaa maanaam nit koo xam ne daa am xam-xam ba noppi ñépp xam ne am na xam-xam waaye xam-xam ba jëfewu ko kooku su boobaa dañuy wax ni ñàkk jëfe xam-xam boobu du tere nga xormal ko. su fekkee nag ki nga xam ni moom daa am xam-xam ba noppi di ko jëfe nag moom su boobaa xorma gi ci boppam soo ko joxee day mel ni xormal nga suñu borom moom day mel ni xormal nga suñu borom soo ko liggéeyalee itam maanaam mu sant la dara nga defal ko day mel ni itam suñu borom subhanahu wa taala moo la sant dara nga defal ko loola gën naa ràññeeku am na lu ñu ci sëriñ bi jàngaloon Seexul Xadim radiyallahu anhu wax na ni na ngeen di ziyaare ji boroom xam-xam yi nga xam ni dañoo am xam-xam ba noppi di ko jëfandikoo ba noppi teg ca ni na ngeen leen di liggéeyal suñu leen sante na ngeen leen defal liñ leen sant ndax màggal boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam moo màggal suñu borom subhanahu wa taala ñoo tolloo daraja kon gis nga waaye jox xorma boroom xam-xam boo xam ne xam-xamam rek ngay xormaal loola moom su boobaa xorma jooju da lay war waaye nag bu fekkee ku jëfe xam-xamam la nag soo ko wormaalee wax nañ ni wormaal nga suñu borom mooy wa zur xiyaar al ulama wa salihin waqdimhum lillahi jalla kulla xiin innama ijlaalu l aalimin amin ijlaalu rabbul ars kon noonu la demee xorma nag ci boppam ndaxam dañuy jékki-jékki rek nit ki am ko wala dañ ko koy jàngal xorma dañ koy jàngal nit xorma dañ koy jàngal doomu aadama xam ngeen ni fii Sénégal am na benn xisbu boo xam ni ñu ngi tudd xisbu tarqiya xam nga xisbu tarqiya li muy tegtale mooy deesu ko féetale aw askan wala ñu koy féetale ab tariqa ëpp na loolu ndax mën ngaa doon sax koo xam ni bii doo ab jullit nga ñëw bokk ci ñoom fii ne xisbu tarqiya mën ngaa doon ku dul ab jullit ba noppi ñëw bokk ci ñoom ndax yow bu fekkente ne tarxiya bi rek nga ci soxla su boobaa mën nga ndax ab yéefar sax day soxla tarxiya xam nga tarxiya li muy tekki mooy koo xam ni da ngaa nekk ci marxala bi ba doyatu la nga bëgg a jàll ca ba ca des loolu rek mooy tarxiya fi dee ci lislaam nag dañu ne mooy koo xam ni bala ñu kaa tarxiya dañ koy tarbiya bu dee nag ci sharia islamiya laa wax waaye bu fekkente ne nit ki nga xam ne daa bëgg tarxiya moom te fekk du ab jullit su boobaa moom mënees na koo tarxiya te du laaj ni du koy tarbiya waaye ab jullit moom mënee su koo tarxiya te doo ko tarbiya te ab jullit mënu koo tarbiya te doo ko taxliya ab jullit mënu koo taxliya te doo ko taxliya su ko defee yooyu itam mat naa ràññee bu baax a baax kon xisbu tarxiya mën ngaa nekk ku lëb jullit ba noppi bokk ca ndax su boobaa mën ngaa soxla seen comportement ndax buñ dee xool asiatique yi li ñu am ci comportement mën nañoo wax ni comportement diine la ndax boo xoolee xorma ji ñuy jox seen kilifa yi ak itam xorma ji ñuy jox seen dëkk bi ñu dëkk ak xorma ji ñuy jox képp koo xam ni nit nga ni ñoom te moo ne loolu cërub lislaam la ab jullit dëgg noonu la war a mel te ñooñu xam nga mel nañu noonu ba noppi nag dañoo am ñoo xam ni ñoom dañ koy jàngale am na ci ñoom ñoo xam ni dañuy jàngale loolu maanaam civisme boobu dañ koy jàngale nga xam ni ñoom daanaka dañ koo def mu nekk culture ci ñoom muy asiatique yi loolu nag mën nañoo dem ba kenn ci ñoom jóge fu nekk mën na nekk Gabon wala Chine wala yu mu demee noonu moo xam Asie foo ci dëkk rek nga ñëwoon Sénégal ni daara xisbu tarqiya laa bëgg a bokk su boobaa donte le nag nekkul ni sax ab jullit nga wala dara waaye yow am na loo xam ni xisbu tarqiya mën nañ la koo yokk te loolu mooy tarqiya bi nga xam ni moom la ñuy def
naka noonu itam miñ nan ci duwalul arab benn xisb boo xam ne ñu ngi tudd xisballah. xam ngeen bokk yi mooy kuréel boobu Hamas jiite woon, xam ngeen ne xisballah lañ koy woowee. te xisbullah am na ci alquran, allah inna xisballah humul muflihun. su ko defee kon kuréel yooyu nga xam ni dañ leen di sanc ñu nekk ay kuréel yoo xam ni day am lu muy taxawee ci diine, du mën a ñàkk ay nitam ñu di leen jàngal lan mooy xorma. kon xorma bokk yi nit du ko mën a am li fekk ni dañ ko koy jàngal. xorma kon dañ koy jàng.